ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب سورة الأيام يلا أبلا بنت أبلا يون جهلا يقيون غنيك جنم كو بغي بفاو ndax yalla du xagn mukk nit ki lim mo kon nak dañu wajal suñu dem e faggu yobal bo xamne dinañu wettali ci bammer dina nek suñu wettal amna téré bo xamne néna li tax nit wara fonk julli yow mi nga xamne julli kat nga ngay koy def ci waxtu nga boole ko ak charte yalla digle ak sunna bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan jefe julli katu timis timis ay wettalam ci bammel dikoy wettali dikoy leer dikoy yaatal ba julli geega timis taxu geñew nekk ak yow wettali la nekkal la ba suba ñew suba ñew nek ak yow ci bammel bi do yitte wo dara ba ci soir ga ci soir wutu ko su takusan jote takusan wutu ko ba bisu pej kon fonk julli amna solo lol sherif neena mo ngi denk nit ñi yalla borom yermande la waye borom hisab la yitam yalla borom jeegal la borom top nit ci bakkar waye yalla itam borom top nit ci bakkar kon nak am ngeureum go xamne yalla mo la ko jox mu dekk ci sa jeuf mo gën nga am jeegal go xamne yalla dala ca jeppi kon nak nañu jaamu yalla te nañu jox suñu bop yalla té ñu xamné bis dina ñëw alal fi lay dess lepp fi lay dess sa jëf ji nga jëfoon rek moom ngay andal té nak shaytan yalla mo né wax mo ñu wax nañ ko wattu ndax shaytan bi ñu yobé luddul alkaabe inna shaytan lakum aduwwan mubina fattakhidhuhu aduwwan nango jappé non ba faw ndax duñu xiyé